أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما mbokk jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu seen mbokkum taalibe Mor Sall moo leen nuyuwaat bu baax a baax di leen ziyaara di leen baalu xaq tey di leen baal di ñaan suñu borom boole ñu baal di jiital ci nuyoo bi ak ziyaare bi Cheikh Seydil Muntaxa ibnu Cheikh Mouhamad al Bachir yàlla na suñu borom guddal aw fanam te wér li cëram ba naal yi mu sóob ci liggéeyal ko maam bi teet ja mu àggale ko di ko ñaanal bépp jullit waaye di ko ñaanal bépp taalibe di ziyaare bu baax a baax mboolem waa chaîne YouTube Kenul Ahmadou di wax ni seen mbokk Mor Sall moo dellu siwaat ak yéen ba tey ci yóbbal bis bi ñu toll woon ci Masaalikul Jinaan fi Sëriñ Tuubaa di jàngale alquran ak ku ko jàng la nga cay am ak niñ ko war a fonke moom alquran karim ndax suñu borom daf kaa wàcc ñun ngir ñu koy jàng waaye ngir it ñu koy jàngaloo sunu njaboot ngir ñu mën a mucc moom Sëriñ Tuubaa di wax ci Masaalikul Jinaan ba tey naan fi ñu toll woon démb wa kullu wasfin fihi madhu rabbina ibadahu attasif bihi wastahjina kulla sifatin qad nahal ibada anha wa janibha taxus rachada Sëriñ Tuubaa nee na yow jaam bi jamono bi nga xam yaa ngi jàng alxuraan bépp melo boo xam ni gis nga suñu boroom tagg ci ab jaamam da nga fexe melaw boobu maanaam boo jàng alxuraan ba yàlla tagg ab jaam ngir jëfam ju rafet wala meloom yu rafet wala jikkoom yu rafet ne na nga fexe yow jaam bi ba melo yooyu maanaam ci misaal ba suñu borom ne ñi nga xam ne dañuy julli wala ñi nga xam dañuy woor di joxe azaka di def li ma digle lépp ëllëg danaa leen tàbbal àjjana ca àjjana yi gën a kawe kon Sëriñ Tuubaa neen na nga fexe ba yow jaam bi yow bi nga xam ne yaay jàng aaya booba na nga fexe ba melo booba ndax daf ni wa kullu wasfin fiihi madhu rabbina ibadahu attasif bihi bépp melo boo xam ne daal suñu borom tàgg na ko ab jaamam ci alquran na nga fexe melo boobu ndax boo xoolee melo yi nga xam ne moom la tàgg rasulullahi daf ko ne wa innaka la ala xuluqin azim ci jikko la ko tàgg yow daal ñëpp yaa leen gën a màgg jikko kon jikko yooyu waran koo jël muy jikko yu tedd jooju di ko roye ci rasulullahi sallallahu alayhi wasallam muy jikko di rafetal suñu jëf sellal suñu ay jëf suñu jikko ñu fexe di ko xiirtal ci lu baax bu rek di jéem a jëf lu baax di jéem a bàyyi safaar yi nga xam ne xaraam na ci bu kallaf te mooy wax lu dëgg jëw rambaaj gisal ak yeneen comme ni ko lax dara indee ba mu jeex waaye melo yi nga xam ne nag moo war mu kallaf te mooy jéem a xam ay farataam jéem a xam farataam yëpp yi ko war waaye gëm boroomam di ko jaamu kon daal melo yooyu luñ war a jël la di ko melowoo heure boo jàngee baagi ci aaya boo xam ne loolu lay wax ndax wa kullu wasfin fihi madhu rabbina ibadahu tasif bihi waaye nag mu ni wastahjina kulla sifatin qad nahal ibada anha wa janibha taxus rachada nee na nga fexe ba juunlu maanaam na nga bàyyi te nga sori bépp melo boo xam ne suñu borom daf koy tere ab jaamam ci alxuraan nee na nga koy wattu nee na nga ko peeg teg ko na le nee na bépp melo boo xam ne suñu borom daf ko tere ab jaamam ci alxuraan nee na nga fexe ba maytandiku yow jaam bi melo woowu bu ko melo woo te mooy melo yi ma tudd léegi mooy melo yi nga xam ne bokkul ci makaarim axlaaq bokkul ci jikko yu rafet nee na boo bàyyi loolu daal di nga am ak njub taxut rachada ndax nee na fa innahu subhanahu ma anzalahu illa li taamala bi fastaamilu nee na alquran daal bi ko yàlla wàcce leen rek a tax mu wàcc ko daf ko wàcce ngir ñun julit ñu ngir ñu jàng ko ngir ñu xam ko di ko attewoo di ko melowoo waaw kon daal bindu tey baa ngi noonu mais Sëriñ Tuubaa nee na bépp melo boo xam gis nga suñu borom tagge ko ab jaamam ci alquran na nga fexe melaw boobu yow jaam bi waaye bépp melo boo xam gis nga suñu borom tere ko ab jaam ci alquran na nga fexe ba melowoo nga sori ko bu baax a baax ndax alquran ji kat bi ko yàlla wàcc li da xam mu wàcc ko ñun mooy ngir ñu jàng ko suñu njaboot waaye ñu xam ko xamloo ko suñu njaboot waaye ngir di ci mën a attewoo ndax lépp ci la nekk buñ ko toppee suñu lépp dina baax waaye buñ ko wanee ginnaaw rek suñu lépp day du dootul baax ndax mooy li nga xam ne moo ñu mën a teg ci yoon ndax ci la yàlla tënk lépp foo xam ne ci lañ war a jaar ba mucc waaye lépp loo xam ne lu ñu war a mën a sorle sawara suñu borom ci la ko tënk kon daal ñu ngi jéglu baax a baax di yemane foofu yóbbal bi di wax ne ñu ngi wàccee fa suñu kàddu ba suba ak jàmm di ziyaare ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu